mbokk mi ci Belgique day laaj ni ndax Cheikh Mouhamadul Hasan Duddoo ndax moom ci borom xam-xam yi nga xam te ni ahlu tasawuf lañ bokk wala déet ak it lan mooy maturidiya ak ashariya ala kulli xaal Cheikh Mouhamad Hasan suñu sëriñ la di borom xam-xam bu mag a mag a mag koo xam te ni ku yéeme nga tënk ko fenn nag da yomb ndax dafa nekk mawsu'a ilmiya maanaam moom bibliothèque la Cheikh Mouhamad Hasan xale la waaye bibliothèque la mi ngi Mauritanie Arabie Saoudite la jànge waaye bibliothèque bu mag a mag la te ku ragal yàlla tamit la moom moo doon seere fan yaan Sëñ Tuubaa am na ku ñuul koo xam te ni ku ñuul ku tedd ku sell koo xam te ni Ahmadou Bamba la tudd biñ koy yóbbu gànnaar ci suñu maam yi ñi ko doon yóbbu dañoo mujj fexe ba dem ak moom ci yoon yu bon yi ndax yoon yu sedd wu ñu jaar ak moom rek bu xoolee foofu sedd daan fii neex na jaamu yàlla te nee na buy sujjóot day yàgg lool ci sujjóot ba ñu koy xaar ba mu pare ñu mujj daal ne kii daal nañ ko jaarale feneen ndax buñu dee def ni duñu àgg moo seede loolu ci Sëñ Tuubaa ku am i'tidaal la ku am ak yemoo la waaye tënk ko ci fenn du yomb waaye daal boroom xam-xam la boo xam mën nañoo jël ci moom xam-xam wax dëgg yàlla al ashariya mi ngi jógee ci ku ñuy wax Abul Hasan al Ashari Sëñ Tuubaa ko tudd lu bari Abul Hasan radiya anni sibtuhu Abul Hasan Sëñ Tuubaa ko tudd lu bari Abul Hasan al Ashari boroom xam-xam bu mag la mi ngi judd 874 ci miladiya faatu 936 Abul Hasan al Ashari moomu nag moo sos pas-pas boobu ñuy wax al ashariya wala kuréel gi ñuy wax al ashariya moom nag dafa nekkoon mu'tazili mooy ñi nga xam te nii ñoom dañuy wax ne ku def bakkaar bu mag doo ab julit doo ab yéefar waaye bu ëllëgee sawar nga jëm ci la bokkoon bu njëkk Waasil ibn Ata ñoom moo ko fondé woon mujj gi mu bàyyi ko nag daal di ñëw yàlla gindi ko mu toog fukki fan ak juróom yoo xam dafa toog di gëstu ak di jàng bi mu génnee daal di bàyyi naa i'tizaal léegi maa ngi ci ashariya nag ñoom bu ko gaa yi itlaaxee ñi ngi ci jublu ahlu sunna wal jamaa waaye gaa yu bees yi nag dañuy bañ ndax soo seetloo am na téere bu ñuy wax al aqida al wasitiya bi ko Cheikh Mouhamed Ousaymin di chara dafa wax ni am na bunt boo xam ne da cee wax ni bunt bi day leeral ne ashariya bokkuñ ci ahlu sunna wal jamaa waaye loolu wax la joo xam te ni wax ju teguwut ci xam-xam la ndax mbooleem ñi fi jiitu woon bu ñu tuddee ahlu sunna wal jamaa ñoom la ñuy wax ni ñoom ci lañ bokk ñoom nag ay yaatu woon nañ ay borom xam-xam ci ñeent ngir yëpp moom al ashariya al maturidiya nag moom nag sëtu Abu Musa al Ashari mi nga xam ne ab saxaabi la al maturidiya moom ki ko sos mi ngi tuddoon Abu Mansour al Maturidi ñu ngi ko sos ci 333 ci gàddaay gi Abu Mansour al Maturidi moom it sëtub Abu Ayyub al Ansari la mi ngi yonent bi daloon këram ba mu demee Madina ab sëtam la moom it kon fu baax lañ bokk kon Maturidiya moom moo ko sos ak kuréel la moom tamit goo xam kuréel gu rëy la ci i'tizaal la gën a jege nag al-i'tizaal ci la gën a jege ñoom nag fi ñu xaw a wuuteeg ashariya mooy ashariya ñoom saxal nañ sifaat yëpp melo suñu borom yi saxal nañ ko waaye dañuy wax ni al-istidlaal wa nazar ci seeni usul la bokk wallahu taala a'lam wa raddu ilayhi aslam. شيخنا الملاحظ والمتابع لبعض طروحاتك يجد فيها النبرة الروحية التصوفية الرقيقة في وقت أن هذه المدارس الصوفية هي منتشرة لديكم كانت في المغرب العربي. هل تأثرتم بشيء من هذه المدارس والطرق اللي كانت موجودة؟ بالنسبة للتربية كقسم من أقسام الدين وهو الإحسان فريضة من فرائض الله ولا يمكن أن يستغني عنها أحد. والنبي صلى الله عليه وسلم لما سأله جبريل عن الإحسان قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. ولما انصرف قال إنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. فالدين لا يتم إلا بهذا الجانب وهو جانب الإحسان. لكن التصوف بمعنى الطرقية أو بمعنى الأطروحات الأخرى هذا ليس له هذه الضرورة وليس بهذا المقام. نعم. ما كان لك حضور أو أي ارتباط بشيء من هذا؟ بلى أنا كثير من مشايخي والذين انتفعت بهم من الذين لهم الطرق ولهم مشتغلون بالتربية على الطرق الصوفية وبالأخص من السلف الصالح الذين قرأنا لهم. فلذلك ليس لدي أنا أي ردة فعل ضد ولا مع التصوف، أزينه بميزان الشرع. هو هنا قديما سئلت عنه في محاضرة عامة ويحضرها عدد من المشايخ التصوف فقيل لي ما موقفكم من الطرق؟ كان الناس يزعمون أننا ضد الطرق وأننا من الذين يسعون لهدمها وأقيمت علينا دعوة وكان
في السجن كانت الدعوة المقامة علينا أننا ضد التصوف وضد العقيدة الأشعرية وضد المذهب المالكي. وحتى بين يدي قاضي التحقيق لما سأل عن هذه الأمور الثلاثة وكان بحضرته عدد من القضاة سألته، فقلت تذكرت ثلاثة أمور: طريقة الجنيد ومذهب مالك ومذهب الأشعري. نعم. وأنا أسألكم عنها، أنت معك 5 قضاة مثلا الآن في المجلس، فمن هو الأشعري؟ قال هو أبو الحسن الأشعري. قلت هذا ليس اسمه، ما اسمه؟ فإذا القضاة لا يعرفون اسمه ولا يعرفون تاريخ مولده ولا مكانه، فقلت إذن لا على أي أساس تحكمون؟ وكذلك في الجنيد من هو وفي أي مدينة ولد وفي أي تاريخ ولد، فإذا هم يجهلونه. فسئلت أنا في مجلس مرة يحضره عدد من نعم. عن الموقف من الطرقية، قلت هو موقف لبيد بن ربيعة العامري رضي الله عنه حين قال: أنكرت باطلها وبؤت بحقها عدلا ولم يفخر علي كرامها. فكل شيء سواء كان الفقه أو التصوف أو العقائد فيها حق وباطل. نعم. فيقر الإنسان بحقه وينكر باطله.